bokk na ca yonent bi nee na képp kuy jàng yaasin bu yowmal qiyaamee yaasin day sol robbu avocat défendre la sa digganteeg sa borom. soo ko jàngul nga koy déglu moo xam ci sa téléphone nga koy déglu wala ci télé bi wala ci rajo bi wala ci ordinateur bi wala ci internet, déglu gi nga koy déglu rek yàlla dana la ci bindal ay malaaka yuy sax di la jéggalul yàlla. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne tashfa'u li qaari'iha wa tastaghfiru li mustami'iha, loolu rek ngëneel la. ñaareel bi tamit wax na ne yaasin ku ko jàng wenn yoon rek yàlla dina la bindal yoolab ku wàccee alquran fukki yoon. xadis boobu Bayhaqi yu moo ko solo mu ne man qara'a yaasina fa ka annama qara'a alqur'ana 10 maratin. mu bokk ci ngëneel yi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku jàng bi nga xëyee suba teel da nga nekk ci mbégte nekk ci xéewal ba bay ngoon di jotee nga jàng ko ngoon yàlla defal la sécurité ak xéewal ak mbégte ba fekk bay bër di setee. xadis boobu Daarimiyu moo ko solo mu bokk ci xadisu ibnu abbas yi yonentu bi ne man qara'a yaasina xiina yusbihu u'tiya yusra yawmihi hatta yumsiya wa man qara'aha fi sadri laylatihi u'tiya yusra laylatihi hatta yusbiha. bi ci tegu tamit yonentu bi nee na loo gis lu ne am na xol waaye nag dëgg-dëgg alquran bu doon jëmmu xol ba mooy li kulli shay'in qalban wa qalbul quran yaasin. lu tax nag muy xol yaasin ni ko sëriñ bi waxee démb li muy jàngale yëpp wàllu pas-pas la, nu ñu war a wéetalee yàlla ca kennam ka, nu ñu war a dëggalee yonantu bi ca yonantoom ga, nu ñu war a mën a settantal ci miracle yi yàlla def ci suuf seeg asamaan seeg jant bi ak taxawaayu bis penceeg wal bufta baak yooyu yëpp nga mën cee xalam ba xam ne yàlla kenn la. loola lépp nag xol a koy fas, li koy xol di fas nag moo waral kon lu ñuy jëfee ci cër amul ci yaasin, du julli du xoor du joxe asaka du aj màkka, yëpp xaqaa'id la. te xaqaa'id yooyu qalbu moo koy def, moo tax mu nekk di xolab alquran. moo tax yonent bi ne li kulli shay'in qalbun inna li kulli shay'in qalban wa qalbul quran yaasin. beneen hadis bi nee nag képp ku jàng yaasin ci guddi sàkku ci jëmmi yàlla ji yàlla dana la jéggal say bàkkaar ci guddi googa. kon war na jullit bu ne rek bala ngaa tëdd fexe ba jàng benn yaasin. man qara'a yaasin fii laylatin ibtigaa'a wajhi llah ghafara llaahu lahu fi tilka laylati. hadis boobu mi ngi ci sahihu ibnu Hibbaan mu bokk ci hadisu Abdullahi ibnu Jaabir yi. ba tey moo tax foor googu saar wi foor yiw la te ku yéene xeetam yu yiw la. mu ne man daal bëggoon naa képp ku bokk sama xeet wi rek nga góorgóorlu ba man yaasin mu nekk ci sa xol. yonentu bi nee na bëgg na bépp jullit bu bokk ci xeetam wi lu sa aliwa gàtt-gàtt loo naqari xel fexeel ba yaasin nekk ci sa xol bi nga mokkal ko. kon loolu yow mi jàng français demal nga seet ko ci niñ ko traduire nga jàng ko. yow mi man anglais espagnol lépp yàlla dimbale nañu ba traduire nañ ko ci alquran, demal nga góorgóorlu ci. moo tax mu ne la waddittu annaha fi qalbi kulli insanin min ummati. yonentu nag lu mu bëgg lu ne soo bëggee texe da nga ko koy bëggale. nañ ci góorgóorlu kon kenn